bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim santati Sëriñ Muntaqa mooy li ma war moo di xalifa te dafa ànd ci sama mbir fu ma man di gàmmoo moom ànd na ci ren maa ngi Firdawsi xam leen ren nag maa ngi Firdawsi xam leen ba ci jala bu tondee ci aareen da koy xurum jala bu tondee ci aareen da koy xurum maanaam ci gerte daal jala bu tondee ci gerte da koy xurum waaye bu janee booy déqi loolooy xorom jala bu tondee ci aareen da koy xurum waaye bu janee booy déqi loolooy xorom man de bu may déqi du ma bëgg a xurum moo tax damay janal ngir rek bañ a xurum bu ma taree ay tar maanaam bu ma taree te bañ cal yi wànq damay teel a naaf waaw ngir dogale ay wànq bu ma jëree léppay dem ci sàkku lu jëm déwén ma puudar ko du sànku lu ci war a dem ci coopérative ñu sëf yóbbul borom coopérative mu peese fay nga yóbbul xalifa bi ci turu diiwaan bi ngir yàlla ak nabi kenn du Sëriñ Tuubaa moo moom tool yi waaw moo ci wane mbiram mu jommal gaa yi ñi bay gerte bari na lool ci réew mi waaye bakka fegg wi dafa yéeme moo tax bu nu santul dañuy goreedi waaw te fa suñu yéene mukk di goreedi waaw yàlla na ko tedd ki nangu suñuy cant te doolu ñuy xéewal ndegam noo ngi sant amin bi jaahi yi ci Bàmba fépp mucc ak ndam yàlla na nu féete fépp wasalaamu ala man ittabaal huda